dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal tomb kom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal tomb kom wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci saabal tomb kom tey la àjjuma fukk ak juróom benn fani ndeyu koor atum junneek ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett di tolloog àjjuma fukk ak juróom ñetti fani février atum ñaari junneek ñaar fukk ak ñaar ndongi ci fanweer ak juróom benn fani noor xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtamu njëkk li ci gën a fees. xibaar yi ak soxna Linguère Bousso. dañuy doore li ci gën a fees ak liggéeyu way kaaraange yi nu min ko ci ASP te ñu sampoon ko ci dogalum njiitu réew mi ci limtu ñaari junneek fukk ak ñett junni ak juróom benn fukk ak ñett mel na ni gondiwul ñu bari néewu ko li ñuy jot weer wu ne tax na lu mat ñaari junni ci ñoom tekki seen ndombay tànk ginnaaw ba ko calaw la sampe ca bopp gox bu Géejawaay ba noppi Ahmed Aidara bégul dara ci doxalinu nañu tànnee kañu toftal ci moom maire ba fàtt la defoon teg ci sàkku ñu génne Alioune Sall ak ñamu àndaloon ca bulu ba tax ñu dakkal jataay ba ci teewaayu takk der yi Daawur Ñang Njaay taqal na Bougane ñoom ñi féete ci lëkkatoog gëm sa bopp génn nañu ci seen pataaral gi ginnaaw tuuma yi ñu doon teg seen kaw ci lu ànd ak nguur gi xamle nañu ne Bougane moo leen sant ñu dem waxtaan ak Benno Bokk Yaakaar mbokk yi bés tàqani yi ponk daanu dal ci xibaari biti réew yi ak Mame Fama Niang jeexale ko ak woppaw na xelli ak Serigne Modou Niang bay moo Silla moo fare ci xarala gi mbokk yi bàyyi xel saabal tomb kom te di ko safoo dalaat leen ak jàmm ci yëglekaay bi léppam di wolof tàmbale ci wolof yem ci wolof di jaajëfal bu baax sunu naataango yi ca Jàmmoo FM téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn ak Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent niki ni nu ko waxe woon ca bopp ba dañuy door xibaar yi ci Sénégal ñaari junni way kaaraange tekki nañu seen ndombay tànk ginnaaw juróom-ñeenti ati liggéey nu teelu ci Soxna Xadija Njaay liggéeyub way kaaraange gi ñu sampoon ci dogalub limtu ñaari junni ak fukk ak ñett ak limtu junni ak juróom benn fukk ak ñett bariwul ñu mu gondi ñàkk bàyyi xel ak ñàkk fay tax na ba way kaaraange yooyu tekki seen ndombay tànk ngir firnde am na ci fukki junni ñu dem juróom ñetti junni liggéeykat rekk ci des lii la Aïcha Koné mi njiital way kaaraange gi wax ca l'Observateur ci noonu way kaaraange yi payoor gu bon gu toll ci fukki junni lañuy jot juróom ñeenti at ba léegi payoor gu njiit yi di yokk léeg-léeg ñoom nag dañoo nekk ci liggéey bu amul man-manu yokkute Xadija Njaay ngir saabal doxum ñaxtu waa ASP yi kuréelu FRAPP ñi ñaawlu jàllaleek ndungu siin gu fanweeri ndawi ASP ya ñu jàppoon ca Kolda ay leeral yu gën a yaa ak Soxna Nogay Bey gannaaw doxum ñaxtu gi waa FRAPP ak ASP yi doon amal ca Kolda jiitul takk dere ca Kolda wóolu na ci juróom-ñetti fukki ASP ak ñett ba ñu wuyu jee ci suba ak àllarba ja xam nañu ne fanweeri ndaw la jàllale ëttu àttekaayub Kolda ba waa FRAPP mer nañu lool ci jàppuk ASP yi tey dànkaa fu njiitu réew mi nee nañu duñu nangu kenn di toroxal ndawi ASP yu Kolda yi ñoom ñi doon yëngu nag nee nañu bu amee kenn ku mat a àtte njiitu réew mi Macky Sall la ñu teg ci ne moom daa war a leeral askan wépp lu tax muy njuuj njaaj xaalis bi war a suqali ma réew yi te ñun ASP yi ñu bokk ci FRAPP moo ngay wéy di topp yëngu yi ca Kolda waa FRAPP nee nañu li ñuy xaar ci njiitu réew mi mooy mu dimbali nekkinu ASP yi walis mu di toroxal ak a dàq ci mbedd yi ci fàttali ndawi ASP yi fukki junni lañu leen di fay weer ginnaaw ba ko calaw la sampe ca bopp gox bu Géejawaay ba noppi Ahmed Aidara bégul dara ci doxalinu nañu tànnee ka ñu toftal ci moom maire ba fàtt la defoon teg ci sàkku ñu génne Alioune Sall ak ñamu àndaloon ca bulu ba tax ñu dakkal jataay ba ci teewaayu takk der yi Serigne Bachirou Lay lan moo xewoon dëgg-dëgg ginnaaw tabbuk topp fara bi njëkk te kii di Cheikh Sarr féete ci Benno Bokk Yaakaar ak ñaq jariñu te doonoon fi fara ca Géejawaay jël ko ak ñeent fukk ak ñetti xob ci kanamu Mor Diaw mi lëkkalekatum ndawi Grand Parti ak ñeent fukk ak benn xob ci la Ahmed Aidara daldi yëkkatee jataay ba ginnaaw ba mu fësalee ay njuumte yu mbooloo mi ànd ak fara ba woon Ahmed Aidara jokkalante na ay kàddu yu tàng jër diggam ak calaawlu Géejawaay
du yaa may wax li ma war a def te sax nag joxoo ma benn cër fii di yow yaay ki fiy dogal man may fara bi kon man may kilifak jataay bi kon du yow yaa war a dakkal jataay bi wala ngay génne nit ñi ci bula bi na waa Benno Bokk Yaakaar yi nangu seen jumte wala ma dakkal wetti yi di li Ahmed wax bi Ahmed Aïdara jëlee dogal yëkkati jataay bi ci la Calawle bañ daldi woo toppuk fara bi njëkk ngir mu wéyal jiite jataay bi ci noonu la Ahmed ak xelalkati Yewwi daldi gàllankoor lépp fara bi daldi sàkku ci Aliou Sall ak ñi mu àndal ñu génn bula bi waaye ñu bañ ba tëdd ca naaj wa Cheikh Sarr mi ñu tabb taxaw di xaar ñu takkal ko deram di nga nangu li askan wi tànn dañu leen a jiitoo lu tel ci juróom benn junni xob lii ak foqati lay niru te du jàll dees leen a déjjati fa ngoonuk 23 fani janvier ngir yàlla Alioune génnal nga sigil sa bopp di kàdduy Ahmed Aïdara mi mer ba fàtt mu nekkoon seen naataango Basir lay ngir saabal jërë ngeen jëf nu wéyal xibaar yi ba léegi ak Barthélémy Dias xamle na ne Khalifa Sall mooy fara bi mu gën a nawloo ci gox bu Dakar fara bu yees bi ci gox bu Dakar samp nañu ko alxamis ji di fukk ak juróom-ñaari fani février ca lawu gox bu Dakar a ko samp Barthélémy ma ñu yëkkati woon loxoom ca jongante gox-goxaan yamu jiitu ci gëblëk Sénégal gi ànd ko ak lëkkatoog Yewwi Askan Wi fësal na ak njukkal kii di Khalifa Sall mu di fara bu mu nawloo ca gox bu Dakar xalaat ba ñu fa teewoon ngir ndorteek liggéeyu Dias ñu ci ëpp rafetlu nañu ko. ak saabal tombukom xibaar yu wér te wolof. nu jeexale xibaar yi biir réew mi ak kàdduy Daawur Ñang Njaay mi dugal Bougane Gueye te naan moo nu wax nu laamiso ak Benno Bokk Yaakaar nu teewlu ci Dame Bamba Dieng. ndawi lëkkatoog gëm sa bopp génn nanu ci seen cellaaral gi ñu nekkoon ngir setal seen bopp ginnaaw ay tuuma ci dem fekk ñi fere ak nguur gi bu nu sukkandikoo ci Daawur Ñang Njaay mi ñaareelu topp fara bu gox bu Pikine Bougane Gueye nu ne nu dem laamiso ak waa Benno Bokk Yaakaar kon nun warunu kenn bi muy tontu sunu naataangoy Atlanactu Daawur Ñang Njaay ñaareelu topp fara bu gox bu Pikine wax na ne Bougane Gueye dara ump ko nde moo bëggoon nu laamiso wante ak Abdoulaye Timbo mi ñu falaat fara ba ci ay ndombal tànk Bougane Gueye Dany moo gën a yëg jokkalante gi ñu doon def ak waa Benno Bokk Yaakaar te moo wax nu laamisoo ngir am juróomi topp fara ak ñeenti kuréel dem naa ngir wax ko ne am nanu ñeenti topp fara niki noonu ay kuréel waaye ma am mbetteel lool bi gëm sa bopp bëggee ma dellu ginnaaw bi ma joxe sama kàddu Abdoulaye Timbo ba noppi ci lu kenn xamul fees ko teg ma ne mukk ndax joxe kàddu lu diis la moo tax ñiy wër di yàq sama der waxuñu lu am topp fara bu bees bi mi ngi wéy di wax ne léegi ñàkk nañu Bamba Fall noo nii gëm sa bopp ñàkkaatee fukk ci ay xelal katam ca Pikine ñooy ñi dem ànd ak kuréelu nguur gi Dame Bamba Dieng ngir saabal. mbokk yi loolu moo buural xibaar yi biir réew mi nas tuuti daanu dal ci xibaar yi bitim réew yi Mame Fama Niang lañ ci àndal. mingoog xibaar yi biti réew yi nu ci ànd ak soxna Mame Fama Niang noo ngi lay nuyu bu baax te di la ziar di la dalalaat ak jàmm ana loonu indil tey ci xibaar yi bitim réew yi. Soxna Linguère maa ngi lay fayub nuyoo di la delloo ziar te nuyu ñëpp ñi teelu xibaar ci saabal tomb.com di la jaajëfal ci dalal gi. xibaar biti réew dañu koy dooree ca France bàyyi soo bëree Saamali mi ngi tàmbalee indi ay coow te paluk njiitu réew yi ñaari weer képp a ca def. kàddu yi Emmanuel Macron yëkkati ak i lëkkaloom ca bàyyi soo bëree Saamali nemmeeku nañu ay coow waaye ca France la ëppee ci loo xam ne paluk njiitu réew yi ñaari weer képp a ca def ku nekk ca la wax ya nag wax na ca dañuy doxantu ba ca Syrie jure gi njëkk gi ñu teg waa Iran ca kanamu CPI li ko sabab mooy pekke jëmale ci nit ñi dugg ko ëttu pekke bu CPI ca Pays-Bas jàllale nañu xibaar ba ci àllarba ji yemoo ak ko juróom-benn fani février ca toppekat bu ëttu àtte ba ñeel Iran ci jëfam jëf ca Syrie jure bi tamit feeñal na pekke yu Bachar el-Assad def toppekat ba joxewul benn bis ngir tontu lu ca jëm
bi mooy yoon wi njëkk ñu jure Iran ci ëttu àtte ba bërëbu wattu xam-xam ci àqi doomi aadama ba ca Iran mi ngi wax jëmale ci toppekat ba ci àllarba ji di wax ci pekk ya ca kaw nit ña te Iran def ko ak ay saytukat yu siri la gën a sabab jure bi jëm ci Karim Khan mooy ay seede yu loru ca mbir ma yu saasir ya nekk Jordani def ci ñoom am na ay saabalkat ñuy yëngu ca yeneen fànn ak itam ñu jiite ay dëkk yoo xam ne dañoo juuyoo ak Bachar el Assad te noo ngi ko gën a nemmeeku ca soobare saa Iran yeeg saasir yi génnuk Barxaan ca Mali deltu ginnaaw ci xeex bi saa France yi wax génnaat ca am nanu ndam ci xare bi loolu la François Hollande wax di njiitu réewum France ba woon ca atum 2023 ca Bamako ay weer ci ginnaaw ñi nekk ca bopp Mali ñaanoon nañu ndimbal waa France ngir dakkal yokkuteeg sudayiste yi nekk ca kaw Mali bu soobaree waa France ñëwee ca Mali mbégte lay doon dañu koy jeexaleek ab crise ca Ukraine fippuk saa riif yi mi ngi bëgg a jéggi dayo loolu la Washington wax donte Moscou weddi na ko ay tàggatu ci diggante soobari yu Biélorussie yi ak Russie yi féete ca Brest ci fukk ak juróom-benni fani février atum 2022 bii nu génn noo ngi tiit ci Russie def Ukraine moomeelam loolu la njiitu Amérique lii di Joe Biden wax ci alxamis ji yemoo ak fukk ak juróom-ñaari fani février loolu nag Russie weddi na ko waaye mi ngi nuy xamal ne bu ñu ko nangulul lii muy laaj jëm ci wàllu ko kaaraange dina def dara soxna Linguère loolu mooy li furusoon ci xibaar bi réew nu lay jaajëfal te jaajëfal ñëpp ñu doon teelu xibaar ci Sabatomboukam di leen dig daje ci seen yoon jotaayu xibaar ndem soom na yàlla. nu koy jaajëfal bu baax soxna Mame Fama Niang ci xibaar yu am solo yooyu teleer Baye Mor Sylla may nu xalam gi nu dal ci woppaw na xel yi. ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam faaw mu jàngee ci aw làkkam diir bu yàgg a ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg a jàng xam-xam ci saw làkk mu tëla ticc ndax ñàkk a gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak librairie Xidma da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arab français ak anglais librairie Xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darou Khoudoss fa janoog pàkku ginaar ba ak Kaolack Thiès Mbour Dakar fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07 librairie Xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la. librairie Xidma ñoo leen di gunge ci seen wépp wii dina xel yi na xel yi ni ci ànd ak Serigne Modou Niang ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la ziar di dalalaat jàmm ana loonu indil tey ci wépp wi ginnaaw bi nga leeralee waat yi nga fi bàyyi woon. jërëjëf soxna Linguère Bousso maa ngi lay fay nuyoo waaye di la jaajëfal ci dalal gi ak ci aajo xibaar yu leer yi waaye di nuyu mbooleem waa Saabali yëpp ak ñiy bàyyi xel seen xibaari Saabali ak seen wëpp wii di na xel yi soxna Linguère ñëw ci waat fi bàyyi woon muy lan mooy riij ak riital ak reetal ak régét riij xeetu dëbbiin dafa am bu dee da ngay dëbb lu wow loolu dëbb la waaye bu xawee tooy dëbb gi dootul neex su boobaa teppes lañ koy wax teppas mooy dëbb lu xaw a tooy waaye su tooyee loo nag ba mënootu koo teppas su boobaa da nga koy riij dëbb ndox moom jubut bu dee ndox dañ koy riij niki kii akara kii defar akara kooku day riij raytal dañ koy def loo xam da nga ko doon defar tam desee set bu dee ak mbooy gooy ruuj mu am ñax mi da nga koy raytal su dee sax jigéen ñi togg lu mel ni ginaar buñ ko suqee ba noppi dañ koy séendal ci taal bi raytal dongo yi loolu raytal la su dee régét dañ koy def lu mel ni ak jur dañ koy régét riital ni ki saw daal sax bu ci dara taxee nga sol daal wi dindiwoo ko ca bëgg koo dindi da nga koy riital ci dara ngir mu deñ loolu waat yi bari tekki nañ ko gaañu bari tekki nañ ko soxna Astou Bousso moom sëñ Thierno Bousso ak
Baye Cheikh Daaru soxna Say Fall Daaru Musi mati mu sell mi ak Ousmane Tantine ak Baye Cheikh Daaru tekki nañ ko ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax ci topp gi kon ñëw seen waat tey muy lan mooy taxar ak farxañ acca ba gaañi na xeli jërë ngeen jëf ay ca kon mbokk yi na xeli di ko jaajëfal bu baax Serigne Modou Niang mbokk yi bala noo yëkkati jataay bi dañu leen di digtal baataan yi nu fi indi woon calaw mooy préfet fara mooy maire lëkkalekat coordonnateur takk der policier wet vote xelalkat conseiller gëbla capital ndungu siin prison ëttu àttekaay tribunal maréew citoyen topp fara mooy adjoint au maire soobare militaire lëkkatoo gi coalition wala coalisé la wax mooy candidat juré porter plainte pekk bureau pekke criminalisé toppekat mooy procureur saabalkat journaliste lamiso bi mooy diplomatie sabaltom.com wala frek kon mbokk yi loolu mooy baataan yi ñu fi indi woon tey cant ak ngërëm ñeel na mbooleem ñi doon teewlu ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu yemb dale ko ca bindkat ya ak soxna Khadija Ndiaye mi fare woon ci lootaabe gi Baye Mor Sille ci xarala gi di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di ñu topp ci lënd gi ak ñetti wa tomb sabaltom.com ak ci bali jokkoo yi waaye itam ca Jàmmoo FM téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ak Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent mbokk yi noo ngi leen di dig daje ba ëllëg te di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk jàmm nag des koy suuxat